أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا وحبيبنا أبو القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام رضوان الله عليهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara ginnaaw bi ñu sante yàlla julli seen Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu fas yéene dëkk ak yéen ci nakkarlu ak ñaawlu kàddu yi nga xam ne mosuñu deñ ci di ko dégg moo tax duñu deñ ci di ko nakkarlu. kàddu yi ñu ngi bàyyeekoo ci benn kilifa woo xam ne mu ngi woowee boppam kilifab diine te ku ne xam na ni kilifab diine am na façon waxin ak façon melawin wi nga xam ne moom lañ ko miine waaye kilifa diine woo xam ne saa boo xëyee wala saa bu la nit ñi xaaree ngir nga leeral diine boo ñëwee da ngay gën a lëntal. mbokk yi ku ne xam na ni waa ji ñuy wax Ahmed Khalifa Niass boo leen seetloo luy tolloog juróomi at wala lu ko ëpp saa bu weeru koor teroo télé yi nga xam ne ñoo nekk ci sunu réew dinañ ko ubbil seeni buntu mu ñëw toog dinañ ko dalal dinañ ko invité waaye bu ñëwee ndax day ñëw ngir leeral lislaam ndax day ñëw wax ñu loo xam ne day dëgëral suñu pas-pas ndax day ñëw wax ñu loo xam ne day tax ñu gën a góorgóorlu gën a jege suñu borom déedéet waaye bu ñëwee safaan walay def lépp loo xam ne yàlla ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam diglewuñ ko moom la ñëw di yaatal di lëntal di yokku ci xelu jullit ñi nga xam ne amaan na seen pas-pas dese naa dëgër mu leen di ji xajaaxaloo te ku ne xam na ni diine dafa am li nga xam ne moom lañ baaxoo nit bu ciy wax mu ñu ciy delloo loolu mooy lan mooy kàddu yàlla ak kàddu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. mbokk mi ku ne xam na ni nii nga xam ne noonu lay waxee dara yi xam-xam lalu ko waaye li ci gën a garaaw man li nga xam ne sax mooma ci gën a metti mooy saa bu waxee ba noppi dafa am ci réew mi ay sufaha ay juhala yi nga xam ne dañuy appuyer ay waxam ba noppi naan xam-xam lay waxee wal iyaazu billah ci xam-xam boo xam ne kenn delloowu ko ci yàlla kenn delloowu ko ci yonent alayhi salaatu wassalaam. ñooñu nga xam ne nag ñu ngi sukkandiku ci kàddoom yi ñu ngi sukkandiku ci ay waxtaanam bëgg cee tabax seeni pas-pas yi bon ak seeni jëf yi bon ndax ni mu leen koy yombalalee wallahi ba muy ñetti yoon yéen ak moom yépp ku réer la te dina leen réeral yéen ak moom lépp yéen ak moom nekkoo leen ci lu yàlla gërëm ku ko wax ak ku ko waxut moom nag comme que am na pas-pas wu toll ni sag weeru koor am na fit ak sañ-sañ génn di lëntal diine ñun duñu am yokkat ak doyadi gu toll ni ñu koy noppee wareef la ci bépp jullit nga dénoncé ko ba ñëpp xam ne kii ab seytaan la. seytaanul jinn nu mu amee noonu la seytaanul ins amee te kii dafa bokk ci shayatinul ins. ki nga xam ne nag day ñaawee teggin yàlla di ñaawee teggin yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñun du gis suñu teggin ci suñu làmmiñ ndax suñ borom subhanahu wa taala def ñoo wax ci alquran wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyaratu min amrihim. ginnaaw ba yàlla dogalee mbir yonent bi dogal mbir waratut ci jullit bi muy am lam cay tànn ak lam cay jël ak lam ca dul jël. mbokk mi daaw wax na fi ci kii nga xam ne ci kooru daaw wax na fi ci sayyidatuna Maryam kàddu gu ñaaw ba noppi di istidlaaloo alquran am ay mbokk yu ko ñaawlu lool ak yeneen yoo xam ne laa tu addu wala tuxsa ma nee su koo lim. ren mu ñëwaat lan la wax ren dafa ñëw daganal li nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala daf koo xaraamal ba noppi wax ko ci au nom de sharia. ku ne xam na ni shariatul islamiya du digle lépp loo xam ne safaan la wala luy yàq nizaamul usra rawatina ci buntu wi nga xam ne mooy wàllum sëy te ku ne xam na ni moom ay waxtaanam ci loolu rek la ko jëmee di daganal li nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf koo xaraamal ak di xaraamal li nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf koo daganal ndax ku ne dégg na ko muy tudd ay téere naan dañ leen a war a gas suul te téere yooyu de
suñuy maam ak suñuy maamaati maam ci wàllu diine rawatina kilifa yi nga xam ne ñoom lañ yaakaar fii ci wàllu diine ci téere yooyu lañ doon jaamoo suñ borom subhanahu wa taala. mbokk yi kan moo mën a tudd benn téere bu am njëriñ woo xam ne Ahmed Khalifa Niass bind na ko bàyyi ko fii, bind na ko jox ko jullit ñi di ci jëriñu, or que téere yooyu muy xeeb moom la jullit ñi jëriñu. mbokk yi suñ borom subhanahu wa taala dafa wax ci alquran: wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkazib inna alladina yaftaruna ala allahi alkaziba la yuflihun. ñi nga xam ne dañuy jël seen làmmiñ yi rek di daganal ak a araamal, te li ñuy daganal ak lu ñuy araamal dara jugewut ci yàlla, bal dañuy duural yàlla di sosal yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. waaye nag yàlla lan la ci teg: inna alladina yaftaruuna ala allahi alkazib laa yuflihun. ñi nga xam ne ñu ngi sosal yàlla di jël ay nar di ko wax ba noppi di ko askanalee yàlla nee na ñooñ duñ mës a texe mukk. te ku xool jëmm ji xam ne ku texee di la, ndax texee di mënta weesu fekk li suñ borom subhanahu wa taala araamal nga koy daganal. te bal aslan buñ ko jëloon ci misaal ci moom du ko nangu. naka la kilifa diina war a taxaw ci jotaay naan dagan na islaam daganal na aw nit mu njaaloo ak soxna jaambur ba noppi mu wël borom këru soxna si wëlbati ko may ko mu ñëw tudd doomam bu ko neexee mu yóbbu ko? lii amut fenn fu ko islaam daganalee, amut fenn fu ko islaam daganalee. bal kay ki nga xam ne dafa njaaloo te am soxna, li ci islaam wax buñ ko defee dadul fekk sax dadul fekke ngénte li bay naan day jël doomam ba naan day tudd, moo xam ko góor ki moo xam ko jigéen ki. kon ana dalil. te li ci gën a garaaw mooy doo dégg mu wax mukk ba tuddal la aaya alquran wala tuddal la xadiis yenent bi. kon kii xeex lislaam moo ko tax a jóg. mbokk yi lislaam démb yéeféer yi ñoo ko doon xeex, waaye tey ay doomi lislaam ñoom ñooy xeex lislaam. te mbokk mi day ubbi ay buntu yoo xam ne buntu safaan la, buntu yu ñaaw la, buntu yoo xam ne ndaw ñi ci la ñuy sukkandiku di mooy suñu borom subhanahu wa taala. waaye nag comme que am na pas-pas wu toll ni di lëntal, ñun dinañ am pas-pas wu toll ni di leeral. keroog ca wal fajiri wax na fa wax joo xam ne dafa duural sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam, duuralaat sariatul islaamiya, waxal yàlla lu mu waxul, waxal yonent bi lu mu waxul. mbokk yi kan moo mus a jàng ci masdar yi nga xam ne moom la ñuy dellu ci wàllu diine, moo xam alquran moo xam xadiis moo xam jëfi sahaaba yi wala waxi sahaaba yi, fan la yàlla wala yonent bi daganalee nit ki bu demee ba am koppar ba mën a xëy di génnee 200,000 ci wàllu xaalisam koor wàcc na ko? aslan amul ci diine. waaye keroog taxaw na ci télé di ko wax. te li ci gën a garaaw mooy saa bu demee ci ab plateau day fay nekk di jéem a menacer ak a napp ñi nga xam ne moom lañ koy booleel, moom lañ leen di booleel. képp koo xam ne boole nañ la ak moom rek lu muy njëkk a def mooy di la tiital ak di la napp. mbokk yi ku ne xam na ni wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduuh wa taxsa naas wallahu ahaqu an taxsha. nit ki warta ragal kenn. gis nga mag bu ñàkkee tegginu yàlla, moo xam plateau la moo xam fu mu mën a nekk, danga kaa war a yëjji ba mu xam ne dafa ñàkkee tegginu yàlla. suñ borom subhanahu wa taala wax na ci alquran: wa in ahadun min almusrikina stajaaraka fa ajirhu hatta yasmaa kalaam allah summa ablighu ma'manahu. képp koo xam ne dafa jóg ngir yëjj la, ngir ñàkkee la teggin, yow yonent bi alayhi salaatu wassalaam, moo xam ci bokkaalekat yi, na nga ko yëjji jàjj ko ba mu xam palaasam. waaye ki nga xam ne day wuyoo diine ba noppi di waxal diine lu mu waxul, ba noppi di yàq diine, amul. Cheikh bi Ahmed Khalifa Niass du tudd benn baat ba indil la aaya alquran, day lëntal aaya bu mu indi rek am na lam ca bëgg a tabax loo xam ne aaya bi aslan firiwut loolu. te jamono yee ñi weesu dégg nañ ba weeru koor bi di waaj a ñëw, waa CNRA ak waa ARTP ak xeetoog yooyu di jéema dànkaafu télé yi ne dañuy féewale këru diine yi. mbokk yi ku ne xam na ni féewale këru diine yi baaxut jekkut, waaye am na këru diine yooyu dañoo wax kër ba noppi tudd diine. la leen may valeur ak la leen may daraja mooy diine. léegi bu ñu bàyyee nit ñi ñàkk a féewale këru diine yi ba noppi ñu gis koo xam ne nag diine ci boppam lay yàq lay màbbal, ñu bàyyi ko muy jàll, kooku war nañ tiit suñu bopp. te it nag lii muy def bu ko yàlla di alag du ko alag moom dong, waaye dinañu alagaale ñun ñëpp. wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaasa.
suñ borom subhanahu wa taala nee na fitna bu ñëwee du yem ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko sooke dong. salamata radiyallahu anha di ummul muminin laajoon ne yonent bi alayhi salatu wassalam a nuhliku wa fiina salihun fa qaala annabiyu naam ida kasura alxabas. mu ne ndax ñun dinañ ñu alak ñun sa xeet bi ñun ñi nga xam ne ay julli lañ te gëm la. xoolal salamata di soxna si yonent bi alayhi salatu wassalam moo laaj yonent bi ndax ñun dinañ ñu alak te wa fiina salihun fekk nit ñu baax ñu ngi suñu biir. yonent bi alayhi salatu wasalaam ne ko saa bu mbonte demee ba bëri ba jéggi dayo bu yàlla di alag xeet woowu noonu du ci bàyyi kenn da leen di alagandoo ñoom ñëpp buñ ñëwee ci kanamam mu xool ñan ñoo doon sellal ak ñan ñoo sellalul. mbokk yi xool leen kii buntu ñaawteef yi nga xam ne moom lay ubbi te diine gi dafa leer naññ te li ci gën a garaaw mooy dañoo yor ay xeetu pas-pas yoo xam ne ak xeetu waxin yoo xam ne dañ koy wax ba noppi solal ko mbubu diine. yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ni inna alxalaala bayyinun wa inna alxaraama bayyinun wa baynahuma umuurun mustabihaatun laa ya'lamuhunna kasiirun min annaas fa man ittaqa subuhaat faqad istabraa li diinihi wa irdihi ba ni hadis bi jeexee muy hadis bu gudd ba fu muy waxee alaa wa inna fi ljasadi mudga ida saluha saluha aljasadu kulluhu wa ida fasada fasada aljasadu kulluhu alaa wa hiya alqalb. ala kulli haal suñu mahallu saahid ci hadis bi luñ ci soxla mooy inna alxalaala bayyinun wa inna alxaraama bayyinun. yonent bi nee na lépp loo xam ne lu dagan la suñ borom subhanahu wa taala leeral na ko waaye lépp loo xam ne lu xaraam la suñ borom subhanahu wa taala leeral na ko. am na ay mbir nag yi nekk ci diggante yoo xam ne dafa lënt mu ne yi lënt yi na ngeen leen moytu nañ leen moytu. léegi nag dañoo yor benn slogan benn façon waxin woo xam ne saa bu ñu waxee moom la ñu utiliser mooy lan wuute am na ci nàngam te ku ne xam ne ni wuute ci diine dafa am wuute wu ñuy nangu ak wuute wuñ dul nangu. ban wuute la ñuy nangu mooy wuute woo xam ne masalan imam Malik dafa am ci xadis bu mu jàpp sukkandiku am lam tabax imaamu Shaafi am ci xadis bu mu sukkandiku jàpp am lam tabax te ñoom ñaar ñëpp li ñu tabax lu baax la. léegi yow yaay xool bu dee Maliki nga jël li Malik wax bu dee Shaafi nga jël li Shaafi wax bal boo bokkul ci ñaari mazhab yëpp nga xool li nga xam ne moo ci gën a dal sa xel yow mi nga xam ne yaa ngi def say istinbaat ci alquran ak xadis nga xool li nga xam ne moom nga jàpp ni moo gën a wér waaye nag nekkul loo xam ne sa xel mi nga koy sukkandiku de déedéet da nga koy delloo ci yàlla ak yonent bi mooy da ngay xool ban xadis ci ngay jàpp. wuute bii la xam-xam nangu waaye wuute bii nga xam ne moom lañ ñu forcé naan nangam ak nangam wuute am na ci ba noppi rek yem ci wuute am na ci te doo wax wuute bi nan la amee loolu lëntal la te mbokk mi ci yooyu lay dox. su ko defee juhala ak sufaha yi nga xam ne way réer lañ xamuñu ak ñi nga xam ne seen bànneexu bakkan dafa noot seen pas-pas ci wàllu yàlla buñ déggee kàddu yooyu noonu dañ koy jël jëfe ko boo waxee ñu ne la diw jàng na moom moo ko wax. mbokk yi diine kenn du ko jëlee ci ab lëntalkat te kii dafa bokk ci malaahid yi nga xam ne xeex diine moo leen tax a jóg. buñ koy wax nit nag dina nakkari lool pour mu dégg ko ndax lan dafa solu mbubbu diine la sol ba noppi buñ la waxee kii day xeex diine doo ko gëm. waaye képp koo xam ne nag suñ borom defal na la ak fahmu ci diine lu yoolu yonent bi waxoon man yuridullahu bihi xayran yufaqihu fi diin mais bu dee as tuut bu la ko yàlla mayee ci leeru ngëm yàlla di nga xam ne kii li muy wax teguwul fenn. te bu dee li muy wax am na fi mu ko teg na indi aay alquran wala hadis. mbokk mi ñuy toog ak moom ci plateau yi jàpp naa ni sax am na loo xam ne ñoom ñoo ko may te yéen nag warul ci jullit ngay seetaan fi nga xam ne dañ fay yëjji yàlla di fa yëjji yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngay toog di seetaan. nañ ko booleeg ñi nga xam ne wóolu nañ seen pas-pas wóolu nañ seen xam-xam waaye duñ ko booleeg ñi nga xam ne ay animateurs de musique lañ ay journalistes yi xamul dara ci diine ñu koy bàyyi muy tërërë di wax lu ko neex te buñ la invité yow ngir nga war a leeral aslan moom la ñuy gën a jox ko cër ci yow. foo waxee mu dagg la te moom buy wax boo ko daggee ñu bëgg a dal sa kaw. xoolal nu menacé keroog ci plateau bi nga xam ne moom lañ ko mujjee invité lan la leen wax boo leen ma kiiwul ma jóg dem mais lëntalkat bu toll noonu bu ñu amee woo ko mu ne day jóg dem dañ koo war a bàyyi mu dem. ndax day lëntal diine waaye maal asaf shadid suñu waa réew xamuñu li nga xam ne moom lay lëntal ci wàllu diine. mbokk yi xoolal sayidina abu bakrin radiyallahu taala anhu di sahaaba si yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom de nee na kunna natruku 70 baaban min alxalaal maxaafatan an naqa fi baabin waxidin min alxaraam mu ne doon nañ bàyyi juróom-ñaar fukki buntu ci lu dagan ngir rek ragal maxaafata an naqa fi baabin waxidin min alxaram nee na doon nañ xañ suñu bopp
luy tolloog juróom-ñaar, waxul nag doon nañ xaraamal ndax jullit du yell ci moom luy xaraamal li yàlla daganal ci moom, waaye nee na doon nañ xañ suñu bopp luy tolloog juróom-ñaari bunt yoo xam ne suñu borom daf koo daganal ci ñun. waaye lan moo tax ñu ko doon bàyyi? ngir ragal balaa ñoo tàbbi li nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf koo xaraamal, ngir fegu. ab jullit day fegu. xoolal ñii fu ñu àggoon ci dayo. waa ahlu badrin suñ borom subhanahu wa taala moo wax ci làmmiñ yonent bi ne nañ def li leen neex texe nañ. waaye est ce que tax nañu wëlbatiku di doyadal sariya, di doyadal li nga xam ne moom la yàlla suñ borom subhanahu wa taala digal leen? musul am. bal dañoo gën a góorgóorlu. yonent bi alayhi salaatu wasalaam xoolal li ko yàlla jéggal. yàlla jéggal na ko ay bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, te ku ne xam na ni kenn xameewu ko jëf bàkkaar, waaye ci waxinu alquran. waaye est ce que tax na yonent bi benn bés mu dellu ginnaaw ci li nga xam ne moom la doon jaamu yàlla? déedéet. xoolal suñu mag ñi baax ñi ku ci mel ni maam cheikhul xadim, xoolal cheikh alhaaji malik si ak yeneen mag mawlaana cheikh ibrahima sax ñi mel noonu. ku ci nekk saa boo xëyee ci ngay gën a góorgóorlu, ci ngay gën a jàpp li sa dund gën a dem, ngay gën a góorgóorlu sa diggante ak sa borom. te ku ne xam ne ni ñooñu duñu moromu kii, ñooñu duñu suñu morom ci wàllu pas-pas ci yàlla, waaye ku ne xam ne ni ñu ngi doon rafetal seen diggante ak seen borom, ñu ngi doon sellal dayok sellal. saay-saay bii saa bu jógee di lëntal diine, di wax ay diine, te li ci gën a garaaw mooy dafa am pas-pas woo xam ne moom lay tabax ci waxam ji. su ko defee ñu xamul nag yaakaar ne kii ci ñun la bokk. saa bu waxee dina jël benn këru diine wala jël benn kuréel défendre leen, mel ni ñu leen di défendre masalan, ginnaaw ba mu waxee tuuxi duunam yi ba noppi. su ko defee ñooñu bokk ci waa kër googu ne ak lu mu mënta wax dëgg yàlla seedal nañu lu rafet, wax na ci suñu sëriñ lu rafet. mais bu waxee ci sa sëriñ la lu rafet ba noppi wëlbatiku sa sëriñ ci li nga xam ne moom moo ko def sëriñ, moom moo tax mu texee, loolu moo tax nit ñi topp ko, loolu moo ko may li mu am ci wàllu yàlla, mu wëlbatiku doyadal loolu nag. ku ne xam ne ni suñu kilifa yi baax yi nga xam ne ñoo nekk fii ci réew mi ci yoonu yàlla sunna si yonent bi ci lañ jàppoon. léegi bu nit ki ñëwee tagg leen ba noppi wëlbatiku sunna si yonent bi mu doyadal ko, alquran mu doyadal ko, lépp lu ñu ko wax ci alquran mu weddi ko, di indi ay ahkaam ak ay masala yoo xam ne laa asla lahu fi diin aslan. kooku ndax war ngaa rafetlu waxam ji? ma ne ab saay-saay la. saay-saay moo waxee noonu, mu dallis la, day lëntal. su ko defee nag xam na ni Sénégal ñu fi gën a bëri ay sufiyanke lañ, ci wàllu tariqa ay lañ nekk. moo tax bu waxee ba noppi mu féewale, jël kii ne kii salafis la, kii nangam la. ku ne xam na ni salafis bi ak suufi bi bu ñu amee wuute, ak wuute bi lu mu rëy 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 nañ xam ne ñoo bokk diine gi. waaye nag kii nga xam ne mooy lëntal bu ñëwee, amul salafi, amul waxaabi, amul suufi, diine benn diine la. salafi bi ëppalewu ci suufi bi dara, nañ ko leeral wax ko te mu doon dëgg. mais bu bokkee ci ñun, walil haq walaw kaana min indik, mais bu dee ab suufi la bu bokk ci ñun, wala ab waxaabi la bu bokk ci ñun, bu wàccee yoon nañ ko xamal ni da ngaa wàcc yoon. moo xam dafa défendre mag, moo xam défendrewul mag, te bal aslan loolu sax politique la, dafa am lu mu ci jublu. bu ko defee day jam diine, jam woo xam ne ay ndaw yu baree bari dinañ ci jaaree xëtt sariya, dinañ ci jaaree may yàlla, ba noppi mu wëlbatiku ñëw làkkatu ci benn kilifa tagg ko, wala làkkatu ci benn kuréel, wala làkkatu ci benn ñooñ tagg leen, am lu mu leen waxal lu rafet. su ko defee ñooñu waroon dal ci kawam nag wëlbatiku di xaar ki nga xam ne moo dal ci kawam ñu dal sa kaw. ma ne ay waxu jaxasekat la. kii yàlla ak yeneen bi taxu koo jóg. mat nañu baay wala mat nañu maam, waaye ginnaaw dafa ñaawee teggin yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñun du gis suñu teggin. leneen li mooy mbokk yi nga xam ne mooy ni ma ko waxee sànq, sufaha ak juhala yi nga xam ne yàkkamtiwuñ lu dul mu lëntal, ñu jël lëntalam boo bëgg cee tabax seen pas-pas yi bon. nañ yëg ni ñoom ak moom ñoo yem. ñoom ak moom ñoo yem képp àtte. ndax ku ne xam ne ni kii du marja ci wàllu diine, du ku ñuy dellu ci wàllu diine. xam-xam bi nga xam ne moom lañ koy wooteel ni am na ko, amu ko. wa imma am na ci xam-xam yoo xam ne nekkul, bu leen yaakaar ne xam-xam yépp ay jëriñ, déedéet. suñ borom subhanahu wa taala waxoon na, afaraayta man ittaxada ilahahu hawaahu wa adallahu allahu ala ilm. am na koo xam ne bànneexu bakkanam la jàppee muy boromam, bànneexu bakkanam la jàppee muy yàllam, fu ko bànneex bakkanam wommat yóbbu fa lay dem. su ko defee nag wa adallahu allahu ala ilm, yàlla daal di koy réeral ci biir xam-xam. mu jàpp ni lii muy wax xam-xam la, fekk day lëntal daray xam-xam newu ci, wal iyaazu billah, ci taxawaay yu mel noonu. mbokk yi, suñ borom subhanahu wa taala du deñ di tee diineem gi di ko sàmmal boppam. suñ borom subhanahu wa taala di deñ di defar ay nit ñoo xam ne lu mu jaral ay kàccoor ngir màbbu diineem gi, jaral na leen lu toll noonu, jaral na leen ba seen bakkan yi ngir défendre diineem gi. moo tax suñ borom subhanahu wa taala
moo wax ci làmmi yonent bi alayhi salaatu wassalaam wa qulil haqqu min rabbik faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. dëgg ci alquranul karim yàlla moo ne dëgg mooy li nga xam ne moo bawoo ci yàlla, ku mu neex jàppal, ku mu naqadi weddil, waaye du tee dëgg muy dëgg. te kii li muy wax nii ba noppi di wax ba noppi ne sharia nangu na ko, dafa duural yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ku ne xam na ni sharia waxi yàlla la ak waxi yonent bi, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na man kazaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu fi nnaar. képp koo xam ne waxal nga ma lu ma waxut, na nga waajal sa tàppuwaay sa tooguwaay biir safara, wal iyaazu billah. te mbokk mi ci yooyu la nekk. yonent bi alayhi salaatu wasalaam laataa mu fiy jóge def ñoo dénk ci lan la yonent bi alayhi salaatu wasalaam dénk, mooy nañ jàpp ci sunnaam. nañ jàpp ci sunnaam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nañ jàpp ci alquran, jàpp ci sunnaam, jàpp ci sunnas ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fiy wuutu. diine Seydina Abu Bakrin waxoon na inna diinana haza mabniyun ala naqli la ala munasibati al aql. diine ci yii lañ koy tabax, li yàlla wax ak li yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam. ginnaaw yàlla yonent bi bu ñëwee sahabatul kiram ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak yonent bi ba alquran di wàcc, ñu ngi dund ak yonent bi, ñoom la ñu wax ci loolu la ñuy sukkandiku, ndax duñu wax lu wuteeg lu yonent bi wax. bu ñuy wéyee taabi'iin yi ñoo ci topp, taabi'iin yi duñu wuteeg sahaaba yi duñu wuteeg yonent bi du wuteeg yàlla. te ku ne xam na ni tolluwuñ ci jamono foo xam ne tumuranke nañ ci diine ba ñu fiy bàyyi waxu saxaaba, waxu yonent, waxu taabi, waxu yàlla di utiliser suñ xel yi. nekkul loo xam ne munaasaba na ak xel rek ñu bëgg koo jël, déedéet. inna alxalaala maa ahallahu llahu wa rasuluhu la ma ahallahu linsaan bi aklihi wa hawaahu wa inna alxaraama maa harramahu llahu wa rasuluhu ma aharramahu linsaan bi aklihi wa hawaahu. lu dagan mooy lu suñ borom subhanahu wa taala daganal, li xaraam mooy lu suñ borom subhanahu wa taala araamal. lu dagan nekkul lu nit ki daganal ci xelam wala ci bànneexu bakkanam, lu xaraam it nekkul lu nit ki xaraamal ci xelam wala ci bànneexu bakkanam. te mbokk mi ci xelam rek lay sukkandiku di wax. moo tax inna diinana haza mabniyun ala naqli la ala munasibati al aql. diine gi dañ koo tabax ci ab toxal, diw day wax jëlee ci diw wax jëlee ci diw ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi jëlee ci yàlla. ndax wa maa yantiqu anil hawa, waaye nekkul loo xam ne rek méngoo na ak suñu xel yi, rafetal nañ ko ak suñu xel yi ba mu rafet rek ñu bëgg koo jël boole ko ci suñu mbirum diine, déedéet. te nee naa leen diine tollul foo xam ne dañuy utiliser suñu xel yi. lépp lu ñu soxla ci diine suñu borom leeral nañu ko. des na suñu xam-xam àgg ci wala mu bañ cee àgg. yow boo gàttee àlluwe gàtt xam-xam ba mel ni man, demal xool oustaz wala sëriñ wala cheikh boo xam ne wóolu nga xam-xamam, wóolu nga pas-pasam, mu ubbee la ci yàlla, moo gën ngay déglu saay-saay yii ci rajo beeg télé bi nga xam ne ku ci mel ni Ahmed Khalifa Niass lëntal dong moo ko tax a jóg. kon lii mooy nasiha bi nga xam ne bëggoon nañ ko sëkk ak mbokk yi. te ñi nga xam ne ñu ngi sukkandiku ci ay kàddoom nañ yëg ni ñu ngi sukkandiku ci habaan mansuuran, sukkandiku wuñ ci dara lu dëgër. nañ ko moytu, bàyyi ko ay waxam. lii muy wax dara wéru ci. nit booy wax bëgg ñu gëm la, rawatina ci wàllu diine, dañ ñuy wax lu yàlla wax wala lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. sa xel soxla wuñ ko. bu doon xelum kese, am na saxaaba yoo xam ne ñu ngi doon dund ak yonent bi, suñ borom subhanahu wa taala dénk na leen ay xel yu sell lool, waaye taxul ñu jël seen xel yu sell lool dugal ko ci diine. bu dee xel rek nit ñi ku ci nekk yor nga sa xel woo xam ne mën nga ci planifier say mbir yoo xam ne amaat na sax mooy gën a méngoo ak sa bànneexu bakkan. waaye diine du loolu, xel feneen lañ ko soxlaa. gis nga xel mi utiliser ko ngir nga mën a dégg texte suñu borom subhanahu wa taala digle yàlla yi ak tereem yi. utiliser ko ngir mu woyofal la li nga xam ne moom la suñu borom tere. utiliser ko ngir mu diisal la li nga xam ne moom la suñu borom tere. utiliser ko ngir mu woyofal la li nga xam ne moom la suñu borom digle. afwan kon lii lañu soxla. waaye du jël sa xel mi jiital ko, jël texte yi sànni ko ci ginnaaw ba noppi naan lii mbind la kay, waaye mbindum kan la, ci kan la jóge. kon mbokk yi nañ bàyyi xel bu baax ci lii nga xam ne moom la waa ji di def. diine taxu koo jóg, xeex diine moo ko tax a jóg. lu tax ñu wax ko nag am na fu wóor fuñ ko teg, sonoo ni muy waxee ci la ñuy sukkandiku. ndax takallam tu'raf, imaam Ali waxoon na al mar'u mahbu'un taxta lisaan. nit ki dañ koo lakk, mu ngi lakkatu ci suufu làmmiñam. takallam waxal tu'raf ñu xam la. alquran waxoon na wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, bu ñu waxee rek nga xam leen. kon nag ku diine tax a jóg, yàlla tax laa jóg, boo waxee da ngay waxal luy jëmee diine kanam, boo waxee da ngay waxal luy feddali digle yàlla yi, boo waxee da ngay wax lii xam ne day tax nit ñi moytu tere suñu borom subhanahu wa taala. waaye doo wax loo xam ne ci sa bakkan rek nga ko jëlee. beneen bi fi may tëjee rek mooy
bu kenn yaakaar ne lii nga xam ne mu ngi koy def mun na ko yëngal tarfatal ay ni ci diine bal kay nitu diine yi nga xam ne seen pas-pas dëgërul ñoom la yàq seen pas-pas ñu nit pas-pas yi nga xam ne am na ko ci lëntal pas-pas yi nga xam ne am na ko ci xeex diine pas-pas bu toll noonu lañ am ci leeral diine amuñu contre ñu jëm ji amuñu benn nooneel bu ñu am diggante ak moom waaye nag dafa taxawaay woo xam ne rafetlu wuñ ko ñàkk koo rafetlu moo tax ñu koy wax ndax ku gis dëgg noppi ci ku gis li nga xam ne mooy dëgg ba noppi gis neen ñu koy yëkkati di ko jëmale kaw nga noppi ci day mel ni da nga ànd ak neen wa amuñu doole tëj gémmiñam waaye am nañ doole fu mu jaar lëntal ñu jaar fa leeral donte ni suñu kàddu jotewut ni kàddoom jote waaye wallahu almustaan haza wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim